ñu sant yàlla nag ci bu ñu mayee ñu doon ñoo xamante ne ñoom lañ tànn doon ñoo xamante ne fekkee nañu li xew fekkee nañu tamit fu ñu utee pexe te jàpp nañu ne taxaw nañu ci tànneef boo xamante ne dina ubbi yeneen yoonu yaakaar pour askanu Sénégal yëpp di rafetlu candidat yi nga xamante ne bokkoon nañ ci élection bi te yàlla dogal ne gajewuñu waaye ñoom ñëpp kenn desul am même taxawaay bi maanaam ñi wooma ñi bind ma message ñi wax ko publiquement pour jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndal di naqarlu nag ñi nga xamante ne laata ñuy egg ci élection li fi jot a xew tax na mu am ñi ci am ay gaañu am ñoo xamante ne ñàkk na ci seen bakkan ñu di leen fàttaliku di leen ñaanal di leen masaw ñoom ak seen njaboot te di leen digle yu mel noonu Sénégal incha allah dootu fi amati. jàpp nañ ci jur nañu ko ñu mën ko fësal te fas yéene ko doxal nag ak dal ak yoonal ak jub ak jubal ak jubanti waaye tamit ak jox cër bu mat askanu Sénégal yëpp ndax gannaaw ñoom lii mënul woon am tànneef gi seen tànneef la jëmukaay bi ñoom ñoo koy wone te bu soobee yàlla dinañ ci ànd ak doomu Sénégal yëpp loolu nag mënta am tànk taxawuñu ci xeex guerre ba pare jël lépp loo xamante ne mën nañ ko ci suñu kattan suñu xam-xam ànd teg Sénégalais yi bëgg a bokk ñun ñëpp ak liggéey bi pour tabaxaat Sénégal boo xam ne kuréel yi ngànk bànqaasu réew mi muy institution yi dañ leen di dooleel ba bu ci ne taxawee taxawaay gi war di doxal li nga xamante ne moom mooy sa cër nara taxaw tamit tam pour lii nga xamante ne moom lañu am te mooy suñu alal bu gën a foor muy jàmm ji am Sénégal mbokkoo gi am Sénégal dinañ am taxawaay gu mat sëkk dox ci def ci suñu kéemtalaay kattan ànd ci Sénégal yi yëpp pour jubalewaat Sénégal yi tapewaat xol yi ndax bu ko defee féewaloo bi mën fee dañ ñu mën a jublu ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ ñu xaare ndax yónnee nañ ndax askan Sénégal yónnee ndaw waaye yàkkamte na lool ndax sonn nañ lool ci li ñu nekk. waa li mu wax foofu rek la ñu mën a jaar pour projet bi nga xam ne moom la ñu proposé Sénégalais yi ñu mën koo réaliser mooy humilité mooy engagement mooy également liggéey ba Sénégalais yëpp xam nañu liggéey nañ foofu rek la ñu mën a jaar pour projet bi nga xam ne moom la ñu leen proposé mën bu baax a baax ça fait 10 ans que ñuy liggéey ci projet bi ça fait 10 ans que ñu koy expliquer Sénégalais yi tey la ko Sénégalais yi comprendre réellement dans leur majorité et xam ko moo tax ñu xam ne li ñuy xaar Sénégalais yi sas nañ ñu véritablement et sas woowu nag ñi ngi ñaan yàlla woyofal yéen bi ba lépp loo xam ne moom la Sénégalais yi doon xaar ci ñun ñu def ko. Ousmane Sonko jàpp naa ni taxawaay bi mu mës a am depuis 2014 lay continuer di am maanaam nekk koo xam ne dafay càmbar ni réew mi di doxee ba pare di ci joxe xalaatam bu baax a baax d'autant plus que fi mu nekk nii kii nga xam ne moom la ko séqal moom mooy rakkam di xaritam di koo xam ne ñoom ñaar duñu ñaar kenn lañu. ni ko suñu slogan bi waxee Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye kon jàpp naa ni rôle bi muy joué moom la yàgg a joué moom lay continuer di joué ci wetu rakkam et Sénégal yépp daal di ci mën a profiter. yan bi diis na lool kon li nga xam ne ñun moom la ñuy xaar ci président bi mooy vraiment mu woote jàmm ak salaam vraiment bokk ndey bokk bàyyi ñu ànd vraiment liggéey réew mi parce que ñu ngi nar a am pétrole am gaz. loolu yëpp mu nekk ay opportunités yoo xam ne buñ ci jàppee vraiment réew mi mën na suqaliku ba ku nekk gis ci sa bopp mais loolu yëpp dafa laaj tamit nit ñi aussi ñu am comportement boo xam ne maanaam dafay tegu ci vraiment dal mais surtout ak aussi di doxal yoon parce que loolu aussi mooy suñu problème lii gàllankoor développement suñu réew yëpp mooy désordre réew bu mu am wala comportement boo xam ne naka su dul noonu ku nekk bëgg a def lu la neex loolu du sotti loolu nag il faut que ñu éduquer ci Sénégalais yi ba nit ñi vraiment li nga xam ne tey mooy suñu alal ñun ñëpp ñu bokk moomee li ñu sàmm ko loolu rek mooy mën a tax
xëy na effort yi nga xam ne président bi dina ko def vraiment nit ñi ku nekk mën si gis sa bopp vraiment bu ko defee Sénégal mën a jëm kan. mooy collectif bi ëmb mbootaayu société civile yi di yëngatu ci élection dafa déployer mission d'observation boo xamante ne bi mu ko commencé mat na juróom-benn weer. taux de participation bi maanaam ñi participer ci élection bi téeméer boo jël juróom-benn fukk ak benn ñoo participer ci élection bi nga xamante ne moom la ñu jénn moom la ñuy wax 61,6%. élection yi tendance yi ñu ci jot a am mooy que ne lu am deuxième tour ci benn tour lay yem. biñ ci jógee nag am na ay dénkaane yoo xamante ne jàpp nañ ko dénkaane yi mën nañ ci jukki rek yenn ci wolof mooy yenn yu jëm ci suñu administration électorale mooy ñiy organiser élection yi muy DGE DAF ak ñoom seen ak ministère de l'intérieur mooy ñu jàpp ne war nañu mën a am Sénégal fu mu toll nii benn autorité bu mag boo xamante ne kenn du am sikki sàkk ci ñàkk faram pour mu organiser élection yi. beneen bi mooy fexe ba aussi découpage bu amee nga xam ne parfois citoyens yi dañuy koy subir du laal seen ak seen yelleef ba nga xam ne li ñu dal ci Kër Massar dootuñu dalati ci élection. bu ma jëlee ci wàllum affaire candidature jàpp nañ ne war nañu am benn système bu ñuy enregistrer et bu ñuy contrôler parrainage yi ba mu gën a leer parce que parrainage yi gis nañ jafe-jafe yi ci am. Mettre en place aussi benn autorité boo xam ne mooy gérer lépp lu jëm ci candidature yi ba nga xam ne conseil constitutionnel du contrôler du jël lu taxal boppam ci wàllum parrainage da ciy nekk rek juge du ci nekk acteur boo xamante ne day gérer affaire parrainage. li ñuy mujjee mooy lu jëm ci wàllum nationalité bi gis nañ ne naa wàllum am na double nationalité amul double nationalité indi woon na coow lu bari ci biir réew mi jàpp nañ ne foofu tamit war nañ ko gën a engagé fi ay waxtaan yu ñu permettre problème yooyu dootuñu ko mën a am. sunu réew waneeti na ci kanamu àdduna yëpp ni réew mu mag la def nañu élection ci jàmm ak salaam ñu def élection yi ci anam yu metti ndax diir bi dafa gàttoon waaye def nañ ko ci jàmm def nañ ko ci salaam bu amee coow yi bariwul sénégalais yi génn nañu tànn nañu wax nañu li mbir mi génneegum mooy Bassirou Diomaye Faye moom moo jiitu moom la ñu élire au premier tour ma koy féliciter di ko ñaanal mu jik ko jik réew mi te yéen yi mu am ci réew mi yàlla mottali ko ndax réew mi rek moo ko tax a jóg moo ñu taxoon a jóg may sant di gërëm ñii nga xam ni ñun ñoo séq làngu politique bi moo xam ñi ma àndal la wala ñi nga xam ne dañ doon jongante nga xam ni mën nañu wax ni jongante bi ci benn bés la woon bu jeexee ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp ñoo war a jàppante ànd ndax Sénégal may sant suñu administration ak suñu institution yëpp def nañu it wan nañu li ñu wanete nañu seen mënin mooy organiser ay élection yu mucc ayib yoo xamante ni bu paree ñëpp dañuy jubi def seen soxla ndax loolu mooy li nga xam ni moom la Sénégal xam ma leen di sant di leen gërëm di leen remercier ma ciy beral nag sant ak gërëm ak nuyoo ñii nga xam ne ñoo bokk langue politique bi maag ñoo ma ànd muy coalition Benno Bokk Yaakaar muy alliance pour la république may sant kilifa yëpp di ci beral cant président Macky Sall bi nga xam ni moom moo jiite coalition bi te tànn bi jóge ci moom ba ñu mën a nekk fii tey taxaw di waxtaan ak yéen.
Quand vous regardez, pratiquement, on en a perdu, je crois, 4 ou 5 ou 6 joueurs. ci ndorteel bi daanaka fanweer ak benn jour la ñu daal di convoqué woon wante nag jamono ji gis ngeen daanaka ñàkk nañ ci lu toll juróom wala juróom benn joueur lañ daal di blessé woon. waaw suñu objectif bi mooy ni que ñu jéem a essayer ci ñaari match yi lee tourner groupe bi. su ko defee bii les match ñuy jël benn groupe beneen match ñu daal di jëlaat encore beneen groupe ñu mën a xool lan la ñu mën a def ngir ñu mën a am équipe bu dëgër. waaw match bu suba bi incha allah dinañ tourner effectif bi ñu commencé woon match bi soo moytuwulee ñu bëri dinañ toog ci banc bi beneen équipe incha allah moo koy tàmbali. waaw match Côte d'Ivoire benn man moom seetaan ma ko woon c'est vrai benn équipe la boo xamante ne du musa bàyyi. xam nañ leen bu baax a baax ndaxte ci éliminatoire CAN 2024 ñun ak ñoom ñoo bokkoon ci benn poule wante nag ñun ñoo leen di éliminé wul sax xam nañu ñoom duñu bàyyi dara. maa ngi fàttaliku sax ci seen réewum foofu dañu demoon bi ci dernier moment bi ci noonu la ñu daal di égaliser. te loolu nag loolu la ñu bëgg équipe boo xamante ne ay opposition lay fay daal di indi. match bi nag xam nañu du nekk match bu yomb match bu métti lay doon match bu africain sax lay doon te loolu la ñu doon ut su ko defee dinañ am tawaay bu mucc ay ci match yi di ñëw ci mois de juillet bi. Nous savons comment une bonne opposition qui nous préparera.